asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu yéen bokki jullit di rawatina bokki taalibe murid yi gannaaw ba ñu leen nuyoon ñoo ngi leen di ziare te di leen dikkee ab laay biir boo xam ne dañ ko dajale ay bayit yoo xam ne dañ ko dajale woon def ko amaan lu ci bari sax xaw nañoo rëcci ndax surtout ko wante li ñu mokkaloon ñu ne nañ ko dajale def ko ay bayit jébbal ko bokki taalibe yi ndax ñoom am nañ matuk settantal ko lu ci baax te mën leen a jariñ ñu jël ko loo xam ne itam tax ko ci am solo loolu itam sikkuuñ ne dañ ko fay bàyyil borom kon bayit yi ñu doon indi wala fal bu njëkk bi dañ ci doon wax ci ñun suñu engagement mooy yéene ji ñu amul ci liggéey Serigne Touba ak itam wéeruwaay wi ñu ko def ba tax ñu di ko liggéeyal def ko wéeruwaay beneen bi dañu ci doon wax ci tolluwaayu jamono fi jamono toll booba 2007 la waaye fii jamono toll lañ ko doon wax di sàkku wàllu di ko ci taggaale ci biir di sàkku ci moom ak wàllu beneen bi dañu ci doon tagg taalibe murid yi waaye ci biir ñu ciy waxaale itam jikkoy taalibe ñu di ko ci waxaale jikkoy taalibe aw nekkinam aw definam ñu ko ciy waxaale beneen bi dañ ci doon wax itam ci même way boobu la waaye ci jeexital ba ñu ci doon wax ci Serigne Touba ñi ñu koy tëkkaleel muy ay Mahatma Gandhi wala Nelson Mandela wala Martin Luther King te duñu moom te du ñoom te duñu moom booba loolu lañ ci doon leeral kon ñu tàmbalee ko bayit yu jëkk yi bismillahi barke borom Tuba mbër du iñaan naxam ki ñaan te dékku ñaan balaa riñaan bu doon sewit ba mel ni jaan fees ak dangar di ab murit mbër du iñaan naxam ki ñaan te dékku ñaan balaa riñaan bu doon sewit ba mel ni jaan fees ak dangar di ab murit Cheikh Bamba man sama sëriñ duniyaa daf ko ni woon wëriñ wan ko gannaaw ngiri njariñ te lépp ngir mbégum murit ba yàlla mi defar di far jagleel ko bis bu dootu far fukk ak juróom ñett safar di ngën gi bis fi nun murit Cheikh Bamba mu mooma fi jóor ay may yu wér te wóor a wóor yu sikkuwul ci genn góor gu xam mbirum yoonu murit ma jóg di way di wéy ca way yéen ñépp daan gont ka xëy ci ñoom yi maam ba fii fi tey ngir daggi nag bépp murit te buñ ma xeeb ci lii ma naal nekkin mu ñaaw xajul ci gaal wax nañ ci taal bu yàlla taal te umpulit benn murit bu seen gémmiñ dëkkee di xeeñ seen doomu ndey di leen ko jiiñ bu leen ko rey ni seeni teeñ daa war a wax te dib murit bu ñépp naan nërëm ñii di xëccoo wurusu ngalam ñëley safoo jamaak njëgam fuñ deeti jëm te di murit buñ naan ma teeni pétrole te xéewal yi di wal bawal dëgg dañuy sewal li jar siiwal fi nun murit adduna mi buñ ko defee ni moo di kër lépp jafe li yàlla wax suñ ko kafee léppay jafe fi nun murit adduna mi buñ ko defee ni moo di kër lépp jafe li yàlla wax suñ ko kafee léppay jafe fi nun murit loolu mooy bayit yu jëkk yi ñaareeli bayit yi mooy noo ngi nuyoo Mbakke di ñaan di wër di wut fu nuy fanaan mbër mii fi nun dëkkee nu daan moonu sonal ci àdduna noo ngi nuyoo Mbakke di ñaan di wër di wut fu nuy fanaan mbër mii fi nun dëkkee nu daan moonu sonal ci àdduna gisatunu déggatunu noo ngi dëkkee jóg di daanu fi mu tollu daal sonn nanu jaaxle na noot ci àdduna lu bon fi nun mi ngi rafet lu baax te gën taxaw ni ret ñoo ngi mel ne du ñuy jullit ndax nii ñu mel ci àdduna ngëm gi fi nun mi ngi di ruus julleetu ñuy yor yi kurus ku bëgg a baax sax di ci rus seytaane mën na àdduna kenn amatul ndey ak i baay kenn tànnatul léegi sawaay saxaar gi daal wàcc na raay cey fu nu jëm ci àdduna loonu ne woon bu nu ko laal léegi moo di sunuy alal balaa yi rekk doy na misaal ñi ngi fépp ci àdduna xamuñ ne buur yàlla du wax muy dañ ne kon faw nu sax ci lim nu digal bañ di ci rax larax ci àdduna ci jeexitalu way wa ñu koy cay tagg di ko wax naan ko yow rekk yaay mbër mi fi daan seytaane mbër mu rëy cosaan ku ko sóoru dalaa riñaan daane la fii ci àdduna yaay ki ko dóor fi suuf ràcc mu di jël bu set wecc fu mu la gisee danaan yàcc mel ne sàcc ci àdduna
yaay ki ko dóor fi suuf ràcc mu dib jël bu set wecc fu mu la gisee danaan yàcc mel ne sàcc ci àdduna faloo ku lay jiina ka jay yàlla ak yeneen ñoo di sawaay saxaar gu jub du wàcc raay amoo moroom ci àdduna sunu xamoon mbaa nu yëgoon ne kuy wuti kun fa yekkoon Seexu Bamba moo di sa yoon kenn du sonn ci àdduna def na lu ne wax na lu ne defar na mag defar gune ba ñiy wane lii nu mane fenn fu ne ci àdduna gis nañ fi yow mbir mu jafe ni ngay waxe noon ngay jëfe ñépp a ngi naan jërëjëfe Seexu Bamba ci àdduna sant nañ la gërëm nañ la bakk nañ la sargal nañ la xàmmee nañ la ràññee nañ la njukkal nañ la ci àdduna defal nu baax te may nu leer fas nañ yéene dootu nu fer li nga fi def te muy lu leer des na ko wax ci àdduna fas nañu yéene dootu nu fer defal nu baax te may nu leer fas nañu yéene dootu nu fer li nga fi def te muy lu leer des na ko wax ci àdduna kon itam bu wax ji bare ñu jégal nu ko ndax ñun ñoo ko waxoon ne ko defal nu baax te may nu leer fas nañu yéene dootu nu fer li nga fi def te muy lu leer des na ko wax ci àdduna booba 2007 la te ñoo ngi 2020 te dégg gaaw na xamuñu kañ la ñu faatu kon nañuy wax suñu wax rek mu am bopp ak mu am geen mu ñàkk bopp ak mu ñàkk geen yàlla rek a xam waaye bëgg nañ ba ci suñuy sët ak suñuy sëtaat su fi suñu kàddu mënoon a des itam mën a jariñ nit ñi itam falilahi alhamdu wa shukru beneen bayit bi dama ci doon wax naan ay baylat ak i Shuaybu ñu maraakiise ba duñ buubu maxtu mu réy ba day tëmb may bëgge muréeti xarnu bi nu yooy sujjóot tàggoo du yoot dajey jaboot waxtaane mbóot ayib ñu fóot aw yu ñu root ñoo dàq boot ci xarnu bi nu yooy sujjóot tàggoo du yoot dajey jaboot waxtaane mbóot ayib ñu fóot aw yu ñu root ñoo dàq boot ci xarnu bi liggéey guddee ñaq yi dunde niñ lay yedde doy na firnde sama sëriñ lañ lay tudde te mat la sëriñ ci xarnu bi duñ tooñ tey jégglu yegglu fu ñu tollu ñoo ngay déglu ndigal lu jib ci xarnu bi sa xasaay yi di lañuy bége yoonu misik dañ koo teggi toogi ni yiw lañuy tooge kuréel yi jib ci xarnu bi bernde fi ñoom la fekk baax mboolam ceeb ak cere ki laax ak yu ko raw sa xel di jaax dëkke saalit ci xarnu bi kafe Tuubaa ngeen gi kafe demal fa ñoom duñ ko kafe lu nag kafe jafe-jafe ñuy naan kafe ci xarnu bi kafe Tuubaa ngeen gi kafe demal fa ñoom duñ ko kafe lu nag kafe jafe-jafe ñuy naan kafe ci xarnu bi warga guro faj na naqar wu mel ni kiy tux di saxar ak lañuy naane ci biiri baar te mu araam ci xarnu bi boobu itam ci jeexitalu bayit ya way wa may indi loolu ma doon wax ci tolluwaay àdduna yi ñu ngi koy tëkkaleel naan ku la xamul moo di ko fiir mbaa ku xamul lu gaala riir xamoo sa ñoñ xamoo sa giir ñépp nga yiir ci xarnu bi ahlu hinda nga naa gandi ngir sa yoonu ngir non violence bi nga indi waaye bàyyi boroom ndindi du nag gandi ci xarnu bi ahlu hinda nga naa gandi ngir sa non violence bi nga indi waaye bàyyi borom ndindi du nag gandi ci xarnu bi ñi naan la Martin Luther King ñii def la mboot ci marketing man yaa di king ci bépp ring maa ngi koy giñ ci xarnu bi ñi naan la Mandela waaye Mbakke fii mu Mandela meenu Mbakke mbusoobe la dellu naan Kawsare xarnu bi ñi naan la Mandela waaye Mbakke fii mu Mandela meenu Mbakke mbusoobe la dellu naan Kawsare xarnu bi Mbakke du kenn te kenn du moom mat na borom am na xorom moo gëni doom moo ami koom mooy ki nu moom ci xarnu bi Mbakke du kenn te kenn du moom mat na borom am na xorom moo gëni doom moo ami koom mooy ki nu moom ci xarnu bi raay yépp jox leen ko ku ko fi sut xamunu ko suñ ko xamoon jagleel ko dafa amul ci xarnu bi raay yépp jox leen ko ku ko fi sut xamunu ko suñ ko xamoon jagleel ko dafa amul ci xarnu bi subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin wa salaamu aleykum wa rahmatullah